gaañi Imam Dramé ni mu waxee nii loolooy caractère am maanaam nature am lii la xanaa xamula ni mu waxee noonu sax dafa limité ndax li mu toog ci plateau mais bu doon privé nii mais dafay saaga boo xoolee Imam Dramé kanam gi ak ni muy waxee ak ay réaction nga xam ni ku mën a saaga la gis nga ñun patriotes yi ay millions de personnes la te wax dëgg yàlla millions de personnes ñëpp mënuñu bokk ci ko damay faral di jël benn exemple boo xamante ni rafetul mais pour expliquer leen gis nga mbooloo mi toppoon ci ginnaaw Ousmane Sonko am na jigéen boo xam ni day jaay boppam te Ousmane Sonko rek lay nooyee ci mbooloo moomu am na benn waxambaane boo xam ne agresseur la mais Ousmane Sonko rek la bëgg foofu dama leen bëgg expliquer ni leen patriotes yi ku nekk ngi ci te gis nga Imam Dramé moo génn wax mais fii ak 6 mois di nga gis keneen wax parce que mbir mi dafa am ku nekk li nga mën a muñ am na ñoo xam ni bu 3 mois jàllee nga gis ñu génn wax am na ñoo xam ne mun nañ xaar ba 6 mois am na ñoo xam ni ñoom seen limite 1 an la moo tax dina am ñeneen ñu génn def seen réaction parce que dañ yaakaar ni mbir mi nag wi dañ ko war a séddale Imam Dramé boo déggee ni mu waxee nga xam ni ça part du butin lay laaj quoi te li koy confirmé mooy dafa ni Macky Sall da ko proposé ni que mën naa la jox 1 milliard passeport diplomatique yóbbu la Dubaï nga dëkk fa te nga bàyyi Ousmane Sonko loolu appel du pied la non daf leen bëgg a wax ni def naa sacrifice bàyyi 1 milliard passeport diplomatique ak dëkk Dubaï ndax yéen kon nag xanaa du leen ma bàyyi ak loxo neen maanaam dafay yëglu foofu gis naa sax Bila Diatta ni Marème Faye Sall da ko doon jox 1 milliard 700 mook Imam Dramé yëpp li ñu wax man gëwuma ko mais qu'est-ce qu'il pèse ban menace lan am ci Macky Sall wala ci waa APR ba leen di jox milliard dégg naa sax Imam Dramé naan man sama déclaration maanaam dafa daan def man xam nga dama daan déstabiliser waa APR ndax sama wax léegi Imam Dramé ma laaj la yow say déclaration ak say wax ak bu dàmbooj ban moo ci gënoon sonal régime Macky Sall xam nga dàmbooj daf leen sonaloon ci wax ban bëgg ko rey bëgg ko tirer 7 balles yow dañ la jox 1 milliard nga bañ su fekkoon da nga leen sonal est-ce que kon dul la jéem a rey kon kan moo doon def effet ci yéen ñaar gis nga ay Imam Dramé nii ay Abdou Karim Gueye xurum xàq ak yooyu ñoom seen problème du si ñi si kaw de maanaam ay El Malick ay Birame Souleye ay ñenn ñi mais dafa am ñoo xamante ni maanaam ñoom dañ jàpp ni seen nawle la ñoo doon xeexandoo ñoo nekkoon ci combat bi maanaam ay Cheikh Omar Diagne ay Dambo consort yooyu nga xam ni dañ leen nominé ñoom nag loolu moo leen frustré moo tax ñu génn di wax affaire bi yombul de xeex ba heure bii ngay dama ko doon def ngir yàlla ngir sama réew ñooñu ni ko mën bariwul de gars yi di génn wax de oui xam nga Sénégal ci politique dafa nekkoon tradition bi moo doon nanu xeex suñu demee ba jël pouvoir bi ñu séddoo ñoom Ousmane Sonko nag dañ ñëw indi rupture gis nga rupture boobu dafay law ba maanaam ki tëdd ci néegam daan am salaire fictif te du génn këram lan moo tax te système bi nii di tëbaka dal di xataraayu di gën a bañ Ousmane Sonko di def lu tout parce que affaire bi dafa def effet rupture bi fan yee sama rakk bi topp ci man ñoo bokk ndey ak baay dafa am lu ma ko doon defloo Sénégal ma ne ko waa léegi yow defal lekk sa xaalis après dinaa la ko yónnee mu ne ma mais xanaa Sonko bi fayagul sonn nga ci de tudde nga ko doom te yow keroog bi ngay ñëw Sénégal ci aéroport bi da nga doon xalaat pour ñu jàpp la ak yooyu mais Sonko bi xanaa war na fay affaire yi dafa ma def reetaan loolu nag laay xam ni ñu bari seen mbokk yi dañ leen di wax loolu peut-être Imam Dramé xam nga ni mu amee connaissance ak yooyu ku dajeek moom naka ah sa waay ma gars yi war nañ la gestu de fi mu toll ni moom yow moom li nga daj ci mbir mi mais lim ci daj moom tëddul kaso léegi ñi tëdd kaso 1 an ñu leen di torturer nag xanaa ñooñu ñoo ko gën a sonn ba tey ñi nekkoon kaso tamit ñi dee ñoo leen gën a perte moo tax joxe hélas